sénégalais ma rappeler sénégalais fàttali sénégalais am na benn bés ñun bu ñuy doon jooy suñu doom yi yu policiers yi rey ak gendarme yi Youssou Ndour keroog la solaalo kaki trey militaire di dóor concert à Paris Youssou Ndour boobu moo duulam mi ne moom démissionné na ci Macky Sall Youssou Ndour démissionné wul fenn Youssou Ndour weñ la fu tooy rek mu tag ban démissionné Macky Sall ñaata weer moo ko dese xanaa ñu xamul ñoom lay nax Youssou Ndour est un ministre conseil tey nu mu démissionné nii laa la pendant 6 mois mu ngi continuer di percevoir salaire am léegi ana démission bi bu mu démissionné pendant 6 mois Youssou Ndour chaque fin de mois day continuer di jël salaire am tant que 6 mois jotul Youssou Ndour laaloo dina continuer di jël salaire am Macky Sall ñaata weer moo ko dese bu ngeen toogee laalo yéen xoolal yéen patriotes yi laalo seen affaire de sentimental yi ngeen di doxal nag man bugguma ko laalo Youssou Ndour laalo na leen wóor ne ki laalo xam amul lu nit di mën a plaider fi laalo bu Youssou Ndour dugg ci suñ biir amul lu nit di plaider laalo bu Youssou Ndour dugg ci suñ biir keroog laalo bu xale yi bu ñu reyee xale yi laalo Youssou Ndour keroog la sol laalo yi dem Bercy nee na day def concert yéenay toog laalo Youssou Ndour démissionné na Youssou Ndour bu démissionné lu ci suñu yoon ñun leen moo ci suñu yoon Youssou Ndour bu ko neexee démissionné bu ko neexee bañ a démissionné on s'en fout ñun faalewuñu démission Youssou Ndour faalewuñu démission Youssou Ndour lii mooy démission Youssou Ndour desee na Macky Sall ñaata weer moo ko desee 5 mois Youssou Ndour jékki-jékki rek démissionné te mu wóoru ko ne ki laala moom ministre conseil la am na droit laala di toucher salaire am tam pendant 6 mois loolu mooy démission bàyyi leen di divertir nit ñi nañu dem ci essentiel bi ñun ñëpp nañu ku nekk daal na concentré wu que dem leen ci biir nit ñi ngeen waxtaan ak nit ñi sol leen seen bracelet yi laalo ñu identifier que bracelet am na de 2 nawetaan yu commencé nii laalo ñu ngi waa ODCAV ONCAV ak ORCAV ñu ngi commencé di intimider nit ñi que ku sonkoriser laalo ñu sanctionner sa équipe et sonkoriser leen partout au Sénégal wéy leen wéy Ousmane Sonko namm nañu la partout au Sénégal ku mën a wéy leen Sonko ñun Pastef ñu ne dañ ko dissoudre ci këyit mais Pastef mu ngi ci xol nit ñi partout fu manifestation am laaloo nañu wéy Ousmane Sonko namm nañu la nañu wéy leen xale yu góor yi wéy leen partout mais finalement da ngay naan lii méchanceté la mais ça c'est de la méchanceté léegi dem na laalo boo tuddee Ousmane Sonko sax ñu ne c'est interdit mais ce clochard de Mbeng là de Kolda là mais qui c'est un imbécile un violeur comme lui là moom mooy ñeme taxaw fii laalo di naan laalo que sonkorisé képp ku wéy Ousmane Sonko ci stade laalo dañu lay amende 500 000 francs mais qui c'est un imbécile depuis quand on a interdit à un supporter de supporter son équipe? Voilà, maintenant c'est l'ODCAV qui va choisir les chansons yu supporters yi war a wéy laalo pour supporter leur équipe. ODCAV tamit ñoom ñooy choisir les chansons. Mais dans quel Sénégal sommes-nous? Mais Sénégal kañ la mel ni ba léegi politique ñëw na léegi haine mooy am léegi politique noonoo moo am Sénégal
mais xanaa lii du politique kese. Mais finalement on comprend pas. Personne n'a le droit de prononcer le nom de Ousmane Sonko. Mais c'est quoi le problème exactement? Et les jeunes, chantez comme vous voulez. Et portez des bracelets de passer partout où vous êtes. Personne n'a le droit de vous intimider. Personne n'a le droit de vous intimider. Portez les bracelets de Pastef et chantez partout où il y a regroupement. Chantez Ousmane Sonko, nam nañ la.